Adji Sarr xanaa li ko dese ci dundam lépp prison la koy passé ma ne Adji Sarr xanaa li ko dese moom ci dundam prison ba la koy passé 2 ans nga topp yaakaaru askanu lëmm giñ ko viol giñ ko menace de mort waral mu indi ay jàmmaarloo yu dul jeex ci réew mi ñaata bakkan ñoo ci dee depuis boobu ba léegi ndax say fen ñaata nit ñoo ci jëlee ay gaañu-gaañu ñaata nit ñoo ci blessé ñaata nit ñoo ci amee ay handicap depuis ñaata bien public moom moo ci yàqu ak ay bien privé réew mi takk ñaata yoon kenn mënul dem kenn mënul dikk yóbbu fitu nit ñëpp ndax ay jàmmaarloo foo tourné gis fa ay gendarme ndax say fen un bon jour ñu xëy jàkkaarloog sénégalais yi am fit nag ba bëgg a dee ni ñu viol amul menace de mort amul après léegi Adji Sarr war a toog këram ci jàmm ak salaam parce que boobu ba léegi génn gisuma benn baat bu jëm ci Adji Sarr non loolu mënul yombee noonu sérieusement de toute façon nga nekk prison nga bañ a nekk prison ci yam yow Adji Sarr sa conscience li la dese ci sa àdduna dootul tranquille ndax bakkan ñi dee yëpp ndax sa fen yi dina des ci sa bopp chaque instant dina ñëwaat ci sa bopp et tristement tu es rentré dans l'histoire du Sénégal te rentré tristement dans l'histoire du Sénégal te fii yow yaay jigéen bi gën a ñaaw way ci histoire du Sénégal te bët yombal xiyam génération bu ñëw dina ko yëg moo wax nga naan da ngay jooy jooyu ko sax billaahi wallaahi wa taala jooyu ko yow yàq nga deru képp kuy jigéen rusloo nga képp kuy jigéen rek yow rusloo nga ko te da nga doon jaay am fit bu jàmmaarloo amee ci réew mi du tàkk nga génn naan da ngay sinap di ñaawal sénégalais di ñu wan ni faale wooñu am nga leneen lu la doy maintenant lu dul toog di sinap te nag ñoo ngi xaar justice ñu ngi koy xaar mu appliqué wu ci kaw Adji Sarr ndax moom rek moo war a appliqué wu ci kaw Adji Sarr mais j'espère que ça va être compliqué pour la justice te justice xam na li tax ça va être compliqué vous les FDS forces de défense et de sécurité on vous respecte tellement parce que respecter les règles